asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñun dey waaye demoon nañu bay waaja dallu ji noppalu ginnaaw bi ñu yendoo ci ay yitte yu jéggi dayo ci anam yu nekk nag yam ci réew mi ak diine ji ak valeur yi ñu bokk, waaye njaboot geeg askan wi. waaye yàlla dogal ñu seetaan benn vidéo boo xam ne bii li may gën a confirmer mooy ndeke Sénégal moom noflaay moom ku ko fi séentu ci guddi yi doo ko am. ndax waxtu wi waroon na maa fekk nag ma jël sama ndeyjoor laloo ko fas yéene fanaan ci jàmm. vidéo bi ma seetaan ci Cheikh Bara Ndiaye la, mu yëkkati kàddu yoo xam ne yii day dana bari ñu ci ànd ak moom, waaye yaakaar naa ne ña cay ñàkk ànd ak moom day ñooy gën a bari. dégg naa ko it mu wax ne moom ñaawlu na li xew di sàkku ñépp ñaawle loo ko waaye yaakaar naa ne du ci am loolu mu sàkku. Cheikh Bara Ndiaye nag citoyen sénégalais la bu am droit joxe xalaatam, libre ci joxe xalaatam. dañ koy xàmmee entre am liberté wax ak am dëgg. libre nga ci wax nag, waaye ndax boo waxee li nga wax day doon dëgg, foofu la wax ji nekk. ci njëlbéenu waxam mi ngi jaxase yu bokkul, loolu nag maa ngi ko koy jéggal bu baax ndax moom sax nangu ne jàngul français. foofu baatu démocratie amu fa place. démocratie li muy tekki mooy le règne du peuple, mooy askan ñooy toog di régner, jotewul ak jëfin ci biirum réew. démocratie nag toujours dafay ànd ak li mu juume moom, mooy liberté d'opinion. liberté d'opinion cim réew mooy ku nekk am nga sañ-sañu lii sa xalaat nekk ci sa biir xel ak ci sa biir xol nga exprimer ko, nga génnee ko ci mbind walla ci wax walla ci beneen façon, waaye nga sàmmonte ak ay xàq yu ci aju. ndax liberté ak libertinage ñoom ñaar am na frontière bu sew bu dex seen diggante. libertinage nag mooy dëkkee jalgati. kon fan la liberté d'opinion di commencer? liberté yépp nag dañoo def lii la tëddee àddina ci liberté d'opinion, liberté de culte, liberté de choix. yooyu yépp ni la ñu tëddee, mooy la liberté des uns s'arrête là où commence celle des autres. Le droit des uns s'arrête là où commence ceux des autres. mooy sañ-sañ yi nga am ak xàq ak yelleef day dox di dox ba nga xam ni fii la say sañ-sañ ak say xàq ak yelleef yem. jàppal ne la ko paase la ginnaaw loola am na xàq ak yelleefu keneen yu fa ne te sañoo caa teg sa tànk. noonu la aw askan war a doxee. baat bi ma dégg nga ci sa gémmiñ nag soo ne nga ne loolu rek man loolu rek boobu moo tiital ci démocratie nga teg tamit. loolu même buñ ko tegee ci baat bu rafet bi ñu méngool ci tubaab mooy liberté d'opinion, loolu du ci rek. ndax boo demee ci boroom xam-xam yi, Sëriñ Tuubaa wax na ci lu mel noonu. nee na nit boo koy weddi doo ko ne da ngay fen. nee na àggal ak moom ba ci sax ne ko maa juum. man de gisewuma ko noonu maa juum. nee na yooyu teggin lañu laaj ci kuy wax ak nit koo xam ni kii ba tey dara ñaawul. am na ñoo xam ne bu ñu waxee yenn yi wax yi mu leer la ne dañoo jalgati te ñoo ko tey, booy wax ak ñoom doo ko yërëm. rawatina kuy wax lu yàqum réew wala luy yàq diine wala luy yàq valeur, kooku baat bi ngay wax ak moom. waaye fii su fekkee ne tey jii dañ koo laaj ci affaire fonds politique yi,
li ci président wax su ne woon demeewul noonu demeewul noonu su ne woon waxul dëgg ñu ne ok waxul dëgg boobu la Bara wax waaye xale bi waxul dëgg saaga la génne ci gémmiñam te yemul ci saaga wa da caa boole koo xam ni yoonam nekku ca itam ndax wax ji Bassirou Diomaye Faye moo ko génne ci gémmiñam nga jël Bassirou Diomaye Faye laawaale ci Ousmane Sonko mi nga xam ni wax ji moom yoonam nekku ca ñun ci suñu aada ci suñu mbaax loolu ñu wax orf te tolloo na daraja ak diine masalan nit ku mën na gaañu ñu may rakkam soxnaam mu rafet lool neex a nettali lool waaye ku fase sa jabar sa rakk takk ko àddina tukki kon loolu mooy valeur leneen li anti valeur la baatu fen soo ko yëkkati danga koy yëkkati kooku seqal am lu dox seen diggante lu wér loo xam ni ku dégg la nga wax dana xam ni moom tontu rek nga ko def waaye koo xam ni sequ leen ko àggul foofu nga ne ko bokkul ci li am Bara daal di ne Diomaye du xalif général nañu wàcc ci niveau bu gën a suufee waaye citoyen la nit la am soxna ami doom ami xarit ami sopp Bara su fekkee ne li ngay wax moom loolu nga gëm man gëmuma ne loolu nga gëm ndax nag on peut pas croire en une chose et son contraire nit mënta bëgg dara bañ ko yow munoo bëgg Ousmane Sonko bëgg Diomaye ñu saaga leen saaga wu jaadoo di woo xam ne yow ku la ko saaga woon ci plateau nga jëli kurpeñ ak moom Bara ku la waxoon loolu ci plateau télévision ci seen waxtaan yi ku la ko waxoon nga yëg sa bopp nañ waxte yàlla rek tax ñu wax ko président de la république ak premier ministre des institutions nga ne ma du xalif généraux yi yaakaar naa ne ñoom am na ñu leen défendre te nañ leen di défendre sax boo koy seet dafa génn yoon tey ku fi tuddoon ci xalif yooyu kenn doo fanaan sa kër wala doo fa fanaane la gënal lakk la ñuy def sa kër boole kook toj sa oto kon ñooñu am na ku leen défendre mais kii moom ki ko défendre mooy loi boobu li mu défendre président de la république défendre ko xalif général moom itam loi bii boo taxawaloon fii ab xalif saaga ko taxawal fii président saaga ko xalif bi bu portéwul plainte dara du ci dikk su fekkee amul ñu ko fayul bien sûr parce que xalif yi ñoom am nañu ko dugg leen ràccal te loi moom li mu wax mooy kii xamuñu moom lu dul mooy porter plainte pour injure outrage Bara niveau bi dafa xaw a suufe bi yoon niveau bi xaw na suufe ci pas-pas yi ma xam ci yow ci ak dëggu gi ma yaakaar ci yow ak xam-xam bi ma yaakaar ni war nga ko mën a véhiculer ci cadre bii parce que lii loo war a mën a wax mu leer la fii moom ak njuumte dëgg nga fi def moom boo gëmee ne xalif yi war nañ leen a wormaal loolu sa bëgg-bëgg la yow yaa gëm xalif bi président nag ñun gëmuñu ko gëmantuwuñu ko loi moo ko gëm man amul benn président bu ma ñuluk wala mu yëngal samay jallax waaye loi Sénégal bii nga xam ni man ci laa tënku te loi boobu ñun ñoo ko nangu ne moom la ñuy àttewoo loi booboo tee nit dugg sama kër léegi jël sama alal loi boobu moo tee nit di dawal ci tëli bi nu ko neexee loi boobu moo tere yu bare yoo xam ne tey bu amul woon réew mi fi ñu toll nii jàllaañoo na kon day nekk loi de la jungle mooy mën sa moroom duma loi boobu nag nga bëgg ko néewal doole président de la république loi bi taxaw ne lii ku ko jalgati ci moom daañu dal ci sa kaw nga ne loi boobu doxul Bara loolu moom soo ko bëggee saxalit yaakaar naa ne doo gis ñu la ciy dimbali ñu bari yi nag ay njuumte la doomu aadama mënta mucc ci juum te Bara man su ma lay jox conseil ci rakk wala jarbaat wala doom wala na nga moytu bu baax nag plateau yi ak woote di la laaj rawatina nit léeg-léeg doo jekku ak tëccët
ñu woola rek nga mën a tontu bu tegu ci yoon. am na yoo xam da nga koy xalaat toll nga foo xam ne war nga mën a laaj ay nit waa nangam lu ngeen ci xalaat wala rajo télévision sàngam kat woo na ma nga da nga naan ko damay dawal wala damaa jàpp woowaat ma lu gaaw nga jël sa téléphone woo sab xarit sa am di jàmm sa soppe. yow Bara waroon ngaa mën a sax am secrétaire bu am xel boo xam ne bi da la naan loo bëgg a wax wala luñ la bëgg a laaj nga ne ko nangam mu ne la loo ci xalaat nga wax lu mu gàtt-gàtt Bara nga am ñaari gis-gis yu wuute mu wax la ne la ma de su doon mën a doo ko waxee nii lu mu gàtt-gàtt loola dana tax nga seet un peu de recul waaye lii nga wax moom am njombe la. Ahmed Suzanne Camara mi ngay ñaan procureur mu bàyyi ko ragal naa ne dugg na ci mball gi de loolu xale yi di wax. buñ ko bàyyee mu jàll leneen lu fi dikkaat dana jàll lu fi dikkaat dana jàll wax naa leen ko nit nag Bara man mii de duma d'accord ci keneen ku dul Ahmed Suzanne Camara di ñàkke kersa waxuma la président de la république keneen ku mu mën a doon ci réew mi parce que man musuma nangu loolu. samay vidéo defe naa mi ngi toll ci 1300 et quelques vidéos junni vidéo ak nangam bari na ci loo xam ne ay nit ñoo jël ay kàddu teg ko ci deru nit ma taxaw ne leen li ngeen wax rafetul. bari na ci du jeex du xaaj ay nit ñoo xam ne xawma leen guddi xawma leen bëccëg sequma ak ñoom bokkuñu sax li ñuy def waaye kàddu ya laa jàpp ne ñaaw na muy kàddu yu lislaam jam ma génn wax ca la ma ca war a wax waaye lii moom jéem koo défendre njuumte gënu ko rëy ko defee nag ñu ngi lay xelal nga xoolaat daal sa doxalin nii nga xam ne moom la sa mbokkum imaam bi xaw ma lu mu doon def bërki démb nga wëlbati ko defaat nii tey lii de moom wax dëgg yàlla mën na indi ak lëmbaajoo lool ci seen parti bii nga xam ni nag am na leneen luñ ci xaar ci guddi yi lu bokkut ak bii façon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.